dal leen ak jàmm ci xibaaru timis gi li ci gën a fës te ñu na mu ko jukkee bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ca tournée économique ba muy amal di ñaan kuréel gi di MFDC wéer seen ay ngànnaay ba jàmm dellu si waat ci diwaan bu Casamance. leneen ci ay xibaaru kuréel gi nga xamante nag ñoo am seen ay lijaasa te amaguñu xëy rek di ñaax njiitu réew mi Macky Sall mu amal ay concertation ba xool naka la ndaw Sénégal yooyu la mën a amee xëy. seen coordonnateur di Yves Zale àdduna di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. ginnaaw bi mu sampee ndëndëm rek ci jongante njiitu réew mi war a am 25 février 2024 bi ñu dëgmal ñenn ci ñi mu àndal nag jot nañ xamle liggéey bi nga xamante ni président Déthié Fall fas yéene na ko amal ci réewum Sénégal ñoom sax ñu ngi ñaax njiitu réew mi Macky Sall mu bàyyi bépp candidat bu nar a samp ndëndëm mu bokk ci jongante njiitu réew ya ñu war a amal ci atum 2024. Djiby Pierre Diakité di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi kenn la ci boobule parti. mbokk yi lii lépp ab tënk la yaatal gi léegi-léegi lay doon gannaaw bàkk bi. ab l'accident bu metti nag moo am niki démb bi juróom-ñeenti waxtu ci guddi jotee ca diwaanu Gouloumbou fare ca commune bu Missirah ca région bu Tambacounda ab camion nag moo daal di fay fiir ñeenti xale ñoom ñëpp nag ñu mujjee ñàkk seen bakkan. enquête yu njëkk yi nag li mu daal di xam ne rek na bile ndaama dafa am ay jafe-jafe si wàllum freinage. ñi nga xamante ni ñoo loru ci bile accident seen néew ñu ngi ñu yóbbu ci hôpital bi gën a jege boobu lay diwaan dinañ ci dikkaat ni mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar. tey ci ajuma ji la njiitu réew mi Macky Sall daan jeexal rek tournée économique ba mu doon amal ca diwaan bu Sédhiou ngir yokkute koom mën a am ci boobule dëkk. gox bu Bounkiling nag toll ci 150 000 habitants am na accompagnement bu baax a baax ci ndimbalu état bi le ak inauguration centre foresterie yi ba mu daan amal ci boobule gox bile centre nag lu toll ci ñaar téeméeri ndaw ak ñeent fukk nag daal dinañ fa rek sóobu ngir di fa daan seen doole. bile centre ñu liggéey ko lu ëpp $1 milliard ci suñu koppar laata muy ubbi bile centre nag njiitu réew mi Macky Sall nekkoon na ca Pakaaw ngir inauguré li nga xamante ni nag moo di juma jafa ginnaaw bi nga xamante ni julli na fa moom ak njiitul gouvernement bi ak yenn ci nga xamante ni ay membre lam lañ ci boobule gouvernement. ci kaw loolu nag imam ratib ba di El Hadji Babacar Dramé wane na mbégteem bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di njiitu réew mi Macky Sall def na ko gunge leen ci lépp la nga xamante ni moo di ay liggéey ci boobule juma ba mu noppi niki tey. ci kaw loolu njiitu réew mi Macky Sall diggée na fa tabax benn morgue ci wet gi bile juma nekkoon na ay jamono nag ci état bu doy waar ba tax li nga xamante ni moo di gouvernement bi daal di ko doon jël en charge rek ngir soppiwaat xar kanam ci financement propre bu état. bokkal ak Njamakuta ñoo daal di tëj rek tournée économique ba njiitu réew mi daan amal ca diwaan bu Sédhiou dale ko altine bi ñu génn ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weerum février. dama bëggoon rek ci kaw tribune bi ma nekk ngir ñaax sama mbokku MFDC yi ngir ñu wéer seen ay ngànnaay te fexe ba jàmm ak salaam dikkaat ci réew bu Casamance di kàddu yu njiitu réew mi Macky Sall niki démb ca tournée économique ba ñuy amal ca diwaanu Sédhiou. yile kàddu nag njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ko yëkkati ca localité bu ñuy wax Balantacounda fu soriwul dara Ziguinchor mi ñu jàpp ne mooy épicentre xeex bu Casamance. njiitu réew mi Macky Sall nag mu ngi daal di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi nga xamante ni ñoo di force de défense et de sécurité di takk der yafa ak ki nga xamante ni moo di naataangoom bu réewum Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo ngir lépp la nga xamante ni mu ngi koy def ngir jàmm ak salaam dikkaat ci réew bu Casamance. ci fàttali nag ñeenti fan ci weerum août atum 2022 état bu Sénégal daal di woon na xaatim rek benn accord de paix ak César Atoute Badiate mi nga xamante ni kenn la seen njiitu MFDC ngir ñu fexe ba li nga xamante ni nag moo di jàmm ak salaam dikkaat ci réew bu Casamance ñeent fukk at a ngi nii askanu Sénégal yëpp di ko sàkku. maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi moom mi fi nekkoon mandataire bu Yewwi Askan Wi di Déthié Fall daal dina rek fas yéene samp ndëndëm ca njongante njiitu réew ma ñuy amal 25 février 2024 ba tax ay naataangoom yi mu àndal ci boobule parti di PRP ñu ngi xamle liggéey ba nga xamante ni seen candidature fas yéene kaa def bépp bés bi ko askanu Sénégal joxe boppu réew mi ki nga xamante ni moo di Djiby Pierre Diakité di cadre ci boobule parti moo nekkoon invité rédaction bi. Donc, je disais que le président Déthié Fall, il sera le président de la transparence et de la lumière. La lumière dans la mesure où lépp dina jaar ci yoon lépp dina leer.
que muy wàllu corruption que muy wàllu sàcc xaalis ak luubal xaalis bi nga xam ni ñenn ñi dañ ko nekkee ci réew mi loolu yëpp dina leer. Il sera aussi le président de la lumière dans la mesure où am na ay programmes phares dans l'éducation dans la formation dans la santé nga xool tey plateaux médicaux yi naka lañ koy jéem a relever nga xam ni tey dëkk bu si nekk au moins dina am benn hôpital bi nga xam ni dina nekk hôpital bu baax la. Parce que tey boo xoolee que c'est si accident wu pas bu si kilo bi mais bu kafli bu sàkkal bi voilà nit ñi dañ leen doon faj ba leen di faj ci suuf. Et vous trouvez que c'est normal dans un pays boo xam ne am nañ lépp lu ñu war ñuy continuer di dékku loolu jamono ji Sénégal jigéen day wasin ñu koy teg ci charrette ak leneen nit ñu kaas sañ ko ba sonn mais teel lañu koy gën a kaas parce que loolu la fa am. Donc le président Déthié Fall inclut dans son programme pour 2024 incha allah donc benn volet boo xam ne volet social la boo xam ne bokkul ak ñii ni ñu koy defee parce que ñii li ñuy def mooy politique politicienne. Mais ñun dañuy jiital transparence ak bonne gouvernance ci lépp loo xam ne lañ koy defee te moom posture am à chaque fois boo ko xoolee daf koy wane mooy cabale politique bi naka nguur gi arrêté. Tey Ousmane Sonko dafa war a nekk candidat Khalifa Sall dafa war a nekk candidat de la même manière Karim Wade aussi doit être candidat. Maintenant ce sera aux Sénégalais de juger en âme et en conscience en toute honnêteté pour donner la confiance à celui qu'ils choisiront. Mais ñun waa PRP nekkuñu ci logique boobu noonu bu kii demul kay dem non nous sommes dans la logique bi nga xam ne moom la ñu président Déthié Fall teg depuis la création du parti mooy lan mooy xeex dem waxtaan ak sénégalais jaay leen suñu projet de société ñu mun ko jënd ñu mën a ñu teg ci kanamu nguur gi ëllëg. leneen ci ay xibaaru kuréel gi nga xamante nag ñoo am ay lijaasa to amagun xëy di nekk fii ci réew bu Sénégal ñu ngi ñaax njiitu réew mi Macky Sall ngir mu xool yan anam lañuy def rek ngir mën a waxtaan ci xëyu ndaw réew mi. bokk na ci seen ay mébét ak ñu yemale ñëpp ci wàllum wutum xëy. Yves Zale mooy coordonnateur bu les regroupement laaj ak tontu doxal na ci digganteem ak ASN. waaw ñun dañoo nekk association boo xamante dañuy xeexal ndaw Sénégal yi nga xamante ne liggéey daf leen te ndaw Sénégal yi nga xam ne amuñ lañ jàpp te dañoo seetlu ni état bi dañoo seetaan ci loolu da seetaan gi ñu ci seetaan nag moo tax ñu décider def ay action yu bëri maanaam bi ci njëkk mooy dañuy def benn taxawaay ñaxtu talaata bii di ñëw ministère de la culture suñ ci jógee dinañ dem yeneen ministères yi mel ni ministère des sports ak yeneen ministères yi nga xam ne ni ak direction parce que tey mënuñu seetaan ndaw yi ñu jàngal leen ba pare ñu am ay diplôme yor seen liaas yi ñu bàyyi leen ci mbedd mi taxawal au même moment ñu ngi jël ay nit ñoo xam ne amuñ jàng amuñ diplôme amuñ xam-xam di leen jël ba pare retraités yi ne fii donc loolu lépp mu metti ñu moo tax ñuy laaj président de la république mu fexe ba def toogaay bu yaatu boo xam ne dañ ciy waxtaanee ni ñuy def ba ndaw yi mën a am liggéey ba ndaw yi mën a am ci luñ jàpp parce que ñàkk am ci luñ jàpp ndaw yi moo tax dëkk bi tey mu nekk ci tension mais moo tax tamit ay nit di jëfandikoo situation ndaw yooyu noonu à des fins politiques moo tax ñi woo ndaw yi ñu booloo ñi woo ndaw yi ñu ñëw fekk si ñu ci lii ñuy xeex parce que lii ñuy xeex ni pour intérêt ndaw yi la pour intérêt jeunesse sénégalaise la moo tax ñuy wax président de la république ak état du Sénégal ñu jël seen responsabilité par rapport ak ndaw yi nga xam ne tey seen yaakaar dafa tas ndaw yi nga xam ne tey dañ leen a beddi loolu lépp dara waralu ko pour ñàkkum xëy boobu moo tax ba ñu bëri tey amatuñ baat kenn fullaal loolu leen kenn respecté wu leen moo tax ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw ci manifestation bi ñuy def talaata incha allah ci buntu ministère de la culture suñ ci jógee nag incha allah yeneen manifestation dina ci topp. jëwriñ ju ñu dénk wàllum commerce petite et moyenne entreprise ci réew bu Sénégal Abdou Karim Fofana nag daal dina fësal lépp la nga xamante ni ay disposition la ñeel wàllum luyaas fii ci réew bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall jël na ab décret ngir wàññi yooyu les luyaas ba tax bi la jëwriñ daal di leeral rek lépp lu ñeel boobule mbir Ibrahima Massali jàngal nañu boobule document si nu mu gën a yaatoo. ministre bi ñu dénk wàllum commerce daal di fësal lii di wàññite njëgu luyaas fii ci mbiim réew décret bu koy dëggal ñi daal di koy fësal du journal télévisé alxames bi ñu génn dogal yooyu lay kat daanaka askanu Sénégal yépp rafet nañ ko lool bu baax a baax décision wàññite njëgu luyaas yooyu la ñi di commerce daanaka ñooñu bokkuñu ci habitation rek lay concerné mun nañ jàpp ni kat
locataire ñi nga xamante ne dañuy fayee 300 000 francs wàññi nañ ci lu tollu 15%. diggante 300 000 ak 500 000 wàññi nañ ci 10%. ci lu weesu 500 000 francs wàññi nañ ci 5%. dogal yooyu le kat am na yenn mesures yu koy daal di accompagner yu ci mel ni bailleur bi amatul sañ-sañ def caution lu ëpp 2 weer naka noonu itam amatul droit dàkk lii di locataire sauf ki nga xamante ne daawul respecter lii di engagement wu waaye fa mu may ko lii di juróom benn weer ak yeneen i mesure ci fàttali lii di wàññite njëgu luyaas yi fii ci biir réew voté woon nañu ko ci assemblée nationale ba ñu daal di koy promulgué ci atum 2014 waaye yëkkati woon na fi ay jafe-jafe yu bëri diggante locataires yi ak bailleurs yi tax na bii la yoon njiitu réew mi Macky Sall daal di teg benn commission de régulation ngir saafara yooyu de jàngoro te boobu le kuréel mu daal di ci teg ci bopp bi kii di Momar Ndaw ay vague yu taratar la ñuy xaarandi ci ngoonu tey gi ci wax yu Sénégal li ko dalee ci Grande Côte bi jàpp région bu Ndakaaru ki xam ne bi lay xibaar mooy agence nationale de l'aviation et de météorologie moom nag mu ngi xam ne yii les vagues mën na dem ba 2,5 mètres jàpp 15 kilomètres ci yile côte nag bu ñu sukkandikoo ci bile bulletin bile agence mu ngi artu way jëfandikoo yi ngir ñu jël seen ay matukaay bu baax a baax bu ñuy dem ci yile wax bile artu nag mu ngi soxal lekk secteur nord-ouest bi tey ci ajuma ji bu juróom benn waxtu ci ngoon jotee jàpp ëllëg ci gaaw bi bu benn waxtu ci bëccëg jotee bile élément nag mooy ndar képp xibaaru marax yi région bi dina fi dikkaat léegi-léegi ci kàllamay Kocc ak Henri Sène waaye laata loolu ñu ngi leen di ñaanal fanaanu jàmm wasalaam